bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen nemmeeku lu bëree bëri. Vidéo bi nag dafa nekk vidéo bu am solo bu jëm ci whatsapp ndax ku ne xam na ne nit mën naa jël sa jollasu reju la ci whatsapp ba looy waxateeg nit ñi mu di ko xam waaye balaa booba na fekk nag nga fagaru topp ma ci vidéo bi fii ci jëfikaayu whatsapp bi ngay dugg fii nii léegi kon ginnaaw bi ma duggee ci whatsapp bi gis nga ñetti tomb yi ma teg sama loxo ñetti tomb a ngi nii foofu ngay dugg léegi xaar ma dugg nga xool léegi bi ma duggee ci ñetti tomb yi ubbil na ma xët wu ndaw waaye ci suuf laay ñëw paramètre fii ci jagalukaay gi léegi bu ma dikkee foofu su ma duggee dina ubbiwaat weneen xët bu ko defee bu xët wi ubbi ko nga ñëw fii mu bind compte te def benn caabi foofu ngay dugg léegi dugg naa ni ngay njëkk a def mooy nga ñëw fii fi mu bind notification de sécurité soo fi duggee soo fekkee lii def nii danga koy taal ba gis mu def nii ba tàkk nga daal di génn ñëw ci suufam maanaam fi nga duggoon léegi ci suufam foofu ngay ñëw soo duggee fii ngay ñëw nga def fi sa baatu jàll maanaam benn mot de passe fii su la ko laajaatee nga defaat ko nga doxal ko boo dee ba jàggit nga bëgg koo soppi fii ngay ñëw waaye bu la neexee boo defee lii rekk doy na bu la neexee nga yokk ci sa compte email sa mail bu la neex nga yokk ko ci waaye loolu daanaka du ko jaar fii rekk baax na bu ko defee loolu bu nit ki dikkee reju la it mën na koo laaj yii su ko laajee yii te fekk xamu ko du taxit mu mën koo jëfandikoo nam ko war a jëfandikoo mbokk yi kon képp koo xam ne yor nga whatsapp yoon deful rekk nga bàyyi ko noonu faaw danga war a jóg fagaru ngir bu ñu la rejoo bis bu ko laajee baatu jàll fekk xamu ko lam bëggoon mën naa bañ a dox kon loolu moo nekkoon vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah